mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk seen chaîne Le Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne Le Message TV rawatina ci seen jotaayu càmbar bi ngeen di faral di ànd ak ñun ñu nuy ñuy seetaan Le Message moo xam ñi ko safoo waxtu wu nekk ci biir réew mi wala ñi ko safoo waxtu wu nekk ci biti réew ñu dellu si waat ci seen jotaayu càmbar tey nag ñu bëggoon a ànd ak yéen ci waxu journaliste bi ñuy tuddee Mansour Diop mu mel ni dañ ko gis ci benn plateau yi nga xam ne dina faral di ko def mu tudd ci ñetti wax yoo nga xam ne bu ci nekk xaw na jaaxal tuuti askan wi nga xam ni ñoo koy déglu muy dégg nañ ci biir waxam ci bi muy faram-fàcce surtout lu jëm ci wàllu élection yi mu wax ni parti bii di parti PUR dañu wax ni yabaluñu ki nga xam ni moom mooy Cheikh Tidiane Youm nga xam ni moom mooy le coordinateur bu parti PUR surtout ci bokk gi nga xam ni moom la bokk ci coalition bi ñuy tuddee sàmm sa kàddu loolu di benn wax boo nga xam ni jaaxal na tuuti ñi bokk ci parti bii di parti PUR beneen bi tamit mooy tudd na ba tudd Barthélémy Lamine Dias ci dina bokk ci élection yi ak du bokk ci élection yi de toutes les façons ko gis nañ ko ci biir coalition bi xëy na loolu duñu ci sax tontu aussi duñ ci taxaw waaye bu ñetteel bi tamit ñu dégg ci kàddoom mu ni su fekkee ni PUR ñetti laaf la am mën nañu wax ni laafam yépp damm na ndax comme ñoom nee nañ yabaluñu Cheikh Tidiane Youm Barthélémy Lamine Dias bokkam ci élection yi wóorul waaye surtout bu ñetteel bi mu ni kon li leen dese mooy saboter élection yi mu mel ni nag man sama kàddu xëy na ci bu mujj bi sax ci laa koy jëmale tuuti ndaxte tamit parfois ñi ñuy tuddee journaliste yi daf ci am ñoo nga xam ni xëy na opinion bi leen di déglu wala di leen suivre léeg-léeg mën nañoo tax ñu tarxiis nii ci kàddu nii ci seeni analyse te dafay am tamit aussi luy xaw di jaxase sénégalais yi tuuti rawatina ñi nga xam ni dañu bokk ci parti PUR rawatina aussi tamit ñi nga xam ni ay mustarchid lañ ndax dañu gis ni Mansour gis nañ ko ci benn vidéo mu wax ni su fekkee da ngeen di laam-laamee man lan laa gëm man mustarchid la te li jaaxal ñu bari mooy ginnaaw sorti Serigne Moustapha Sy bi nga xam ni def na ko ci gàmmu gi ku ne xam na ni guddi gàmmu boobu bi Serigne bi di wax ci passage boobu ci Ousmane Sonko mais dégg nañu Serigne bi tudd Mansour Diop ndax fa la gàmmoo te ci Mansour liñ ko xame ñu bari dañuy wax ni nitu dëgg la nitu vérité la te journaliste aussi war na mën lu ñëw mu def ci ay analyse mais ñu gis ni aussi ginnaaw sorti boobu ñu bari bëggoon nañ mu wax ci en tant que journaliste mais nanguwu cee wax ba jusqu'à présent loolu nag am na benn lënt-lënt maanaam benn doute boo nga xam ni def na ko ci xelu sénégalais yi tuuti waxuma sax mustarchid yi mais ci xelu sénégalais yi sax li tax Mansour nangu ci wax mu mel ni ba tey loolu leeragul bi ci des tamit mooy dafay am ñoo nga xam ni parfois li leen di daaneel di leen dugal ci kàmb mooy baatu nitu dëgg la diw nitu dëgg la léeg-léeg dañuy topp baatu vérité boobu ba léeg-léeg dina leen yóbbe li ñuy tuddee sañ wax
wala ñuy wax loo nga xam ne aussi duñ ko teg ci xam-xam wala duñ ko teg ci analyse, mën naa am sax lu ci gën bari dañ koy teg ci farfarloo. ndax suñu xoolee Mansour bu ñu doon wax dañuy wax ni sa position surtout ci wàllu politique ci bu fekkee yàgg nañ la suivre di la topp, yaakaaruma ni Pire moom am na lu mu mus di ko xaar ci yow donte nee nga Moustarchid ga. ndax bu ñu xoolee position yi nga xam ni yépp mën nañ ko jàngate ci say wàllu analyse, mën nañoo wax ni presque Pastef wala Sonko wala Diomaye moom nga ëpp looy tudd surtout ci say débat. wax bi nag dafa am tuuti lu ma ci xaw a jaaxal, ndax soo waxee ni Pire li ko dese mooy saboter élection yi, kooku moom damay jàpp ni wax boobu moom teguwul ci teguwaay. lu tax ma expliquer tuuti, dama bëggoon Mansour mu wax ñu depuis moo xamee parti bi di parti de l'unité et du rassemblement, depuis parti bi judd ak par rapport ak li mu xeex surtout ci wàllu élection, soutenir ko aussi ay nit ba bi mu commencé di am candidat di dem ci ci élection yi présidentielles yi ak élection yi fi jaar yépp, nañu wan ci li média yi bind, donte lu gën bari sax ci média yi li ñuy bind maanaam tegewul ci teguwaay. fan lañu mus a gisee parti Pire mu saboter ay élection. bi ci des mooy sabotage, dama jàpp ni ki koy def mooy ki gëmul boppam, wóoluwul boppam. te ku xam parti Pire xam ni waxuma la président bi mais ñi mu jiite ñu gëm seen bopp lañ, aussi ñu wóolu seen bopp lan, te ñu am gëm-gëm lan aussi tamit ci li ñuy def. kon yaakaar naa aussi Pire ku xool jamono bi nga xamante ne ni élection présidentielle yi mu jiitale woon Issa Sall, gis nañu scandale bi nga xam ne amoon na ci diggante élément sécurité yi ak yeneen parti yi ci des. bu doon ni jug pour saboter ay élection yëpp, donc kon mën nañoo wax ni foofa mënoon na fa dëgg pour saboter élection, parce que ñëpp xam nañ ni parti Pire dañ ko tooñ ci waxtu boobu. Mansour bi ci des tamit mooy xoolal depuis ñu commencé def ay élection nga xam ni aussi tamit commencé nañ di xoolal ndax parti Pire mus nañ ko téye benn yoon ci candidat yi nga xam ni war nañoo jongante surtout ci wàllu élection. yaakaar naa ni su fekkee ni am na lu ñu war a mën a joxe wala lu ñu war a mën a matal, mais ku xool Pire xam ni kenn jiituwu ko ci côté boobu noonu. maasu parti Pire daf di parti boo nga xam ni aussi moom gisut, jëlul bëtam teg ko ci tey ndax li muy togg moo ngi koy togg te incha allahu nag dina ñor. te li Serigne Moustapha wax tamit ci gàmm gi rek loolu moo ci am solo, li mu wax ni ku mu neex ak ku mu neexul yàgg-yàgg réew mi ci loxoy Pire lay mujj, ndax ki ko wax du fen te mooy Sayid Cheikh Ahmed Tijani. kon dafa am loo nga xam ni dama jàpp ni jaxase askan wi la ak parti Pire, te yaakaaruma ni nag askan bi ñi ci am xel mu rafet tey xalaat te dëggu ci kenn mën na leen a jaxaseeg parti Pire. ndax gis nañ fi nag ay violence yu bari yoo nga xam ni mën nañ cee tudd yu baree bari saa bu ay élection jublu see. te tey jii ni violence yooyu li muy bari yépp doo dox benn yoon ba tudd ci Pire, ndax ku ne xam na ni Pire à chaque fois lépp lu muy def te mënu koo am ci sago, mënu ko am ci dal, mënu ko am ci xam-xam, mënu ko am tamit aussi ci jëflante ak nit ñi jëflante bu rafet, mais loolu bëgg ko. yeneen parti la nga mën a gis ñoo nga xam ni lu ñuy am ci force lañ ko yaakaare, ci doole lañ ko yaakaare, ci xeex lañ ko yaakaare, ci agression lañ ko yaakaare, ci faat bakkenu nit ki lañ ko yaakaare, wala ci tuur deretu nit ki lañ ko yaakaare. mais loolu su fekkee moo ngi am, mais yaakaar naa séentoo nañ ko feneen fu dul parti Pire. ndax ko xam Serigne Moustapha Sy mi nga xam ne moom mooy président du parti,
xam ni waxul dara ci ay waxul dara ci taal xare moom nag daf di nit koo nga xam ni bu dëgg taxawee mais dëggu googu nag daf koy défendre te aussi tamit lépp lu mu laaj mais daf ko koy jaral moom te même militant yi nga xam ni ci parti bi ci loolu la leen formé aussi tamit loolu la ñu mus di gëm kon jàpp naa ne wax boobu moom wax bu tegewul fenn la te loolu keneen ku ko mën di wax mën naa la démentir te aussi tamit nag bu ñu nax sénégalais yi seen nga parti PUR daf di parti boo nga xam ni mu mel ku xam dëgg te di ko wax xam ni amul benn parti bu mel ni moom ça veut dire que keneen ku ko mën a wax danga ko teg ci naafeq wala nga teg ko ci sa bakken moo tax Mansour seen nga bëgg tur pour man jarul lenn li seen nga Mansour bëgg aussi tamit ay supporters pour man jarul lenn li parce que ñu gën bari tamit ci ñun ñi nga xam ni dañu yor média yi léeg-léeg xëy na yaakaar ni suñu waxee ci benn kuréel wala parfois ñu wax ci benn parti mën naa tax ñi abonné wu woon ci ñun te loola arrangé wu leen ñu désabonné wu mais moo tax parfois ñu gis dëgg di ko nës-nësal wala di wut ñu muy neex seen nga loolu du àdduna dama jàpp ni nit su fekkee ni da ngay wax wala ngay analyser mais waxal dëgg rek te yàlla tax parce que dëgg boobu noonu ngay wax yàlla ko moom bu fekkente ni nit ki nga xam ni déglootu la ngir sa wax dëgg mais nga bàyyi ko mu dem xool li ko arrangé aussi tam mu def ko te Mansour bàyyil xel ni seen nga wax dafay sax même bu fi borom jugee wax boobu dafay des te nit ki lépp loo nga xam ni mënoo ko justifier te mënoo ko teg ci ay argument yu leer mais da nga ci war a teey moo tax li nga njëkk a wax duma ci sori ci Cheikh Tidiane Youm waa PUR yabaluñ ko foofu duma ci sori parce que en tout cas Cheikh Tidiane yaakaar naa ni ku ko xool xam ko xam ni nitu dignité la xam ni aussi bu dee kàngam doon na ko bu dee am njàng doon na ko ndax Serigne Moustapha Sy kenn du collaboranteeg moom ba pare mais aussi di trembler di signaler gauche ba pare jàdd droite te lu ko nit mën a wax tamit xam ni su fekkanti woon ni nii yaakaar bi Serigne bi am ci moom amu ko ci moom du ko def mu nekk coordonnateur kon moom fi muy teg tànkam xam na ko bu baax bu ko kenn jaxase ak sénégalais yi bi te tamit mooy bu dee li aju ci wàllu Barthélémy Lamine Dias kooku duma ci tontu mais en tout cas li nga xam ni moom gis naa ni wax nga ko te du dëgg te tegewul ci teguwaay te pour man su fekkee loolu nga gëm waxu naafeq la waxu fumiste la en même temps waxu jaxase sénégalais yi ak PUR la mooy parti PUR seeni laaf damm na te li leen dese mooy jaxase élection yi loolu moom ku ko wax moom du dëgg parce que PUR moom mën nañ ko waxal lu nekk ba mu des aw ay te yaakaar naa ni nag seen nga fii jamono bi toll Mansour seen nga lu tàng amatu fi pour parti PUR lu metti amatu fi pour parti PUR lu jaral PUR muy xeex amatu fi parce que seen nga PUR nag maanaam ko koy jéem a cuut moo fi nekk mais ku ko ñime nekk fi ak ci lu man di doon parce que fi mu jaar moo tax ndax ba muy jug di wax booba kenn waxul woon ba muy jug di campagne booba kenn campagneul woon ba muy jug di xeex booba kenn xeexul woon kon nag am na loo nga xamante ni man sama point de vue bu fekkee ni tey jii nii ay sabotage wala ay xeex wala taal ay xare mooy tax PUR am ndam kon ma yaakaar ni PUR du ko am ndax ku koy xaar ci loolu doo ko fa fekk ñu jéggaluwaat bu baax nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi ñu seetaane vidéo ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax